gaal seen ñàkk nga kubéer gaal seen ñàkk nga kubéer ñaar ñi ñu ne candidat lañ man de bis nekk tey candidat laa man Ndiaye Touba damay gëm dëggal sama bopp kat Kimbis la Kimbis mii Kimbis nee na candidat la man Ndiaye Touba man duma candidat laa man dem naa ba xam ne réew mi daal maanaam xam-xam yortu ko taraxtale xabaar ci rek la ndax Kimbis moom yëpp comme yëpp waa réew mi ak maa yor faal mbaxum ndaw si man daal seetlu ngeen ren jigéen ñi kenn ku nekk sab gërëfaas nga wat na lay na candidat nga daa mel ni affaire bi affaire réewande la nag daa mel ni moom déposé candidat moom affaire réewande la ren man de candidat laa ndax dégg ngeen borom teeñee ci tañu tëngéej nee na candidat la avocat mën a duul bi nee na avocat ak candidat la ndaw si yaay bàyyam di jaayi nee na kii ginaari élevage yu bon yi nee na candidat la Kimbis ñi nga xam ne wenn way la fi way fu ma ko gis nag gu yeb mu ne candidat la réew mii de wax dëgg yàlla man de barke man de wax dëgg yàlla de man de candidat la waaw oustaz Thiep yaay sama mandataire Bassane Mesere sama directeur de campagne Bassane Mesere waaw mooy sama directeur de campagne kooku moom maay candidat la kenn duma ci jële candidat la dinaa jëli samay parrainage candidat la waaw citoyen sénégalais la war na maa doon candidat la maa leen ko wax Bassane Mesere soin bu saa njóobu nekk leen sama ginnaaw jàppale ma candidat la réew mi moom xam naa ne fii moom fii ngeen di xulli ba defe yaa talaxe ba ne tëll ci kaw réew mi waaw ñàpp bu jug ne candidat la kenn gënuma réew candidat la foo jeex na candidat la de gars yi focus 2024 ñun ñëpp ay candidat la ñu waaye benn candidat bu baax nga ne man ci candidat yi laa bokk waaye xam naa ne Ousmane Sonko ñu gën Ousmane Sonko ñu gën waaw kon focus nañ bàyyi lii ñuy def ŋàpp bu jug ne candidat nga nañ ko baax baaxul réew mi di ngeen a yaakaar ñu réew mi ci loxo yi set la jëm li ngeen xamoon liy daw ci suuf di ngeen bàyyi li ngeen dawal ci kaw réew mi ci loxo yi set wicc lay teguwaat waaw muy loxo président Ousmane Sonko kooku moom béye boo ngeen teel koo xam yéen defe yaa yi ngeen wuti fu ngeen wóoru waaw